ñu tàmbali liggéey bi nga xam ne daa war a daj àdduna bi. danaa wax ak njaboot gi ci biir réew mi ak bitim réew ci Touba ca kanam yi na waa diwaan gépp jóg te takku ànd ak Touba ca kanam nan takku. weer wu nekk 2 téeméer nag daa tuuti te kenn bëggul buñ lay fay mu tuuti. ñi man junni nañu koy def weer wu dee. danaa wax ak njaboot gi ci biir réew mi ak bitim réew ci Touba ca kanam yi na waa diwaan gépp jóg te takku ànd ak Touba ca kanam nan takku. weer wu nekk 2 téeméer nag daa tuuti te kenn bëggul buñ lay fay mu tuuti. ñi man junni nañu koy def weer wu dee. ñi man 2 junni juróom benn at maanaam weer wu dee ma joxe juróom benn fukki junni ak juróom benn. danaa wax ak jëwriñu Touba ca kanam mu xam ñu koy def weer wu dee. ñi man 2 junni juróom benn at maanaam weer wu dee ma joxe juróom benn fukki junni ak juróom benn. danaa wax ak jëwriñu Touba ca kanam Mouhamadul Habib Fadil mi ci kanam. waaw nanu maase àndandoo liggéey bi buñ ko defee danañu réussir xarnu bi jaahi Cheikhina al Xadimi tànneefu yàlla gi lil maxduumi. wassalaamu ala man